asalaamaaleykum mbokk yi dalee nak jàmm ci Sekhawgui TV ñu dolli jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak safoo gi saa su nekk suñu ay programme ñu dellu si waat ak yéen ci xibaar yi bokk na ci la ca gën a fës Serigne Mountakha Mbacké communiqué bi nga xam ni def na ko ñu déggee ko ci Serigne Lamine Diop bu Hizbut Tarqiyyah moom mu yëkkati kàddu yi leeral ko bu baax a baax ci wolof moom Serigne Mountakha Mbacké ma ngay wax ci communiqué bi li nga xam ne moo di wàllum góor jigéen borom ñaari tur yi te ñu yóbbu woon benn loi boo xam ne yóbbu woon nañ ko ca pencum ndaw réew ma ngir ñu rek ñu teg leen ay daan loi boobee nag suñu borom dogal ni jàllul ndax ñenn ca ña nekk ca pencum ndaw réew ma jàllale wuñ ko loolee tax na Serigne Mountakha Mbacké def benn communiqué Serigne Mouhamadou Lamine Diouf dana ci andi ay yaatal yu leer a leer ci kàttanu yàlla moom may ca Al Mouridiyyah bokk na ci itam dana ñëw ci ki nga xam si ni moo di Djibril War moom itam yëkkati na ci ay kàddu wax bu baax a baax position am leeral bu baax a baax itam position moom may nga xam ne moo di Djibril War ndax nee na kat réew mi ñu nekk du réewum ay jullit kese tey it nag am na loi bu fi nekkoon boo xam ne teg na leen ay daan moom itam danañ ci dikk na mu gën a yaatoo kii nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass moom itam yëkkati na ay kaddu ci Walfadjri émission boobee nga xam ne doon nañ ko fa amal édition spéciale la woon Mass Boub moo ko doon animé Ahmed Khalifa Niass nag émission boobee ñoo ngi ca invité woon ñi nga xam ne ñoo di ànd sàmm jikko yi bi nga xam si ni Babacar Mboub mooy coordinateur ba ñoo amaloon fa waxtaan wu yaatu kii di Ahmed Khalifa Niass ba mu dugg see itam moom itam andi na ay kaddu yoo xam ni wax na ko fa yoo xam si ni daal nee na gis-gisam wuute na ak ñooñee nga xam ne moo di ànd sàmm jikko yi lañ fa wax léegi daal di ñëw ànd ak yéen faram fàcce ko ba mu gën a leer. comme niñ leen ko waxee woon ci commencement bi rek dañu koy commencer ak communiqué bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké def na ko ci ñi nga xam ne moo di wàllum ñaari tur yi waaye itam mu def ci ay leeral bu baax a baax indi ci itam ak nam ko leeralee metti lu ko bu baax a baax itam naqarlu ko comme ni ko jullit ñëpp di defee Serigne Lamine Diouf bu Hizbut Tarqiyyah lañ ci àndal andi na ci ay leeral ñu teewlu ko dellu siwaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu jàngal leen fii communiqué bi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci daayira Rawdu Rayaahiin ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides. ginnaaw nuyoo bi mu wax ne bokk na ci yi gën a am solo ci jubluy lislaam mooy aar njaboot yi ak askan wi ci lépp loo xam ne ak mbon la wala yàq ay jikko. looloo waral suñu boroom daganal wàllu sëy muy dencante diggante góor ak jigéen utal ko ay sart ak yoon yoo xam ne ci lay jaar yu ñëpp xam. ci loolu itam mu araamal njaaro ak jëfi góor jigéen boole ko ci jëf yi gën a ñaaw yi nga xam ne lenn gënu koo bon ci ëllëgu askan wi. waaye ci ñaawteef yooyu jëfi góor jigéen moo gën a ñaaw lool wàllu njaalo. alxuraan wax na ci ay barab yu takku. di wax ak nit ñi nga xam ne ci ñoom la suñu boroom yabaloon yonti yàlla Lóot alkande gam leen alagoon jëf ju ñaaw jooju moo doon sabab si. yàlla suñu boroom wax ci alxuraanul karim ci saaru Shu'ara di ñaawlu jëf jooju nan leen ndax da ngeen di booloo ak i góor wàcc fi jigéen ñi nga xam ne ñooy seeni soxna yu leen lew te yàlla suñu boroom tànnal leen ko yéen de ay mooykat yu bon ngeen. ci laay téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn. di jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Lamine Diouf ñu dellu si ba tey ci xibaar yi ki nga xam ne moo di Djibril War moom itam yëkkati na ay kaddu ci li nga xam ne moo di wàllu borom ñaari tur yi moom itam wane na ci position bu baax a baax ñu teewlu ko dellu si waat. Dans un état de droit. Et la Constitution a bien proclamé que la personne humaine est sacrée et que l'État a du devoir et de l'obligation non seulement de la respecter mais de la protéger. La souveraineté c'est le peuple. C'est la Constitution qui le dit. mais groupe bi mu ñu taxaw rek nekk à la place de l'État di atte ay nit di jiñ ay nit du nekk xam nga léegi naa aar jikko mais aar jikko kay bi ñu njëkk mooy mandu jël ay doomu jàmbur jàpp ay nit ne jiñ Sénégal ku torox rek sa moromu góor bu réussir rek nga di góor jigéen la wala franc-maçon bu dee jigéen la day sëy ak jigéen mais ban Sénégal la ñu nekk
ñi fi nekkoon bu yàgg ba suñu sëriñ yàgg ya mais pratiquement xanaa ko ñi fi nekk ñoo gën mais c'est pas ça. Moi je le dis, je le réclame dëkk bu dee yow ne nga jullit nga wala nit yu yàlla nga wala demee na da ngay màndu mais ku màndu la nga mën a joxe ay leçons da ngay xëy gis ne tu l'accuses comme ça am pas d'arc-en-ciel arc-en-ciel kay asamaan la jógee bu dee nag léegi asamaan léegi suñu borom mooy jël di ko jégaleel ñoo xam ne da ngeen di tooñ kay moi je comprends plus. dellu si waat ba tey ci xibaar yi kii di Ahmed Khalifa Niass kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko foofee ca Walfadjri ci émission ba nga xam ne doon nañ ko fa amal te Mass boobu doon ko animé ñu invité woon fa ñi nga xam ne ñoo di waa ànd sàmm jikko yi Ahmed Khalifa Niass nag moom dugg si ne ci émission bi waaye andi ci ay leeral bu baax a baax waaye itam wax itam position bu wuute lool ak ñooy nga xam ne ñoo di ànd sàmm jikko yi bañ ci am ñu teewlu ko dellu si waat. donc man nañ ma laaj li yàlla wax ak li yonent bi wax ak li jullit ñi di doxal depuis junni ak juróomi téeméeri at. mais pourtant lii sëñ Mountakha sa kilifa di xalif yi ngay wax xalif généraux yëpp ñoom ñoo porté combat bi ñoom ñoo signé pétition bi ñoo yabal ànd sàmm jikko yi. non non ñi ko wax loolu c'est pas vrai. ah non ñoom ñu ngi nii toog. waaye dama ne loolu c'est pas. ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak safoo gi comme ni ñu leen ko waxee woon rek dès le début ñu résumé waat yi nga xam ni moo ci gënoon a fës ci xibaar yi Serigne Mountakha Mbacké yëkkati na benn communiqué boo xam ni moo ngi ko jagleel ñi nga xam ne moo di borom ñaari tur yi communiqué boobee Serigne Lamine Diop bu Hizbut Tarqiyyah andi na ci ay leeral bu baax a baax ki nga xam ne moo di maître Djibril War moom itam andi na ay kaddu leeral bu baax a baax waaye itam wane position bu baax a baax ci ñi nga xam ne moo di borom ñaari tur yi waaye itam nam ko waxee mooy jëratul benn loi di fi yees ndax am na loi bu fi nekkoon bu leen teg ay daan Ahmed Khalifa Niass kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom itam foofee ca Walfadjri ca émission ba nga xam ne Mass boobu doon na ko amal moo invité woon fa waa ànd sàmm jikko yi Ahmed Khalifa Niass daal di dugg ca émission bi waaye itam wax lu wuute lool ak li nga xam si ni moom lañ gis waaye itam lu wuute lool ak la nga xam si ni ña fa teewoon ñoom moom lañ wane ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak safo gi saa su nekk suñu ay programme ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci xibaar yi di leen jox dig dég ëllëg incha allahu taala ci waxtu wi fii ci Sekhawgui TV jërë ngeen jëf